bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokku ñu kàttan ci ñu mën a jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem te mu nangul ñu bu baax a baax. ñu dellusiwaat tey ci bi seen beneen jotaay boo xam ne ñu ngi ciy ànd ak seen chaîne YouTube bii di daayira Bidayatul Xidma TV wala boog Bidayatul Xidma TV ñëwaat tey ci beneen tomb boo xam ne ci tombi lislaam yi la ci jikko yi nga xam jikko yu rafet yi la bokkoon ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokkoon ci ay ndénkaanem muy tomb muñ ba mën a dékku nattu yi waaye mën a muñ tamit ci li la war nga def ko muñ ba mën a dékku nattu yi muñ ba li la war nga def ko waaye muñ tamit ci ndogal yi nga xam ay ndogalu yàlla la mu di ko teg ci sa kaw te doo ci sañ a bañ ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne doonte mësta soppiku sama borom subhanahu wa taala dafa waxoon inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar ñun ñooy dogal mbir yi te nit ñu soobee noonu lañ koy dogalee jaam ñi nag ñooy ndab li nga xam ne ndogal yi ci seen kaw lay wàcc léeg-léegi nag yàlla lay dogal dana ci am yoo xam ne dina la neex dana ci am yoo xam ne du la neex waaye yooyu yëpp nag ay ndogalu yàlla la nga war a nangu ndogal yi seet tamit ban yoon ngay mën a jaar ngir mën a dund ak ndogal lii ndax mënuloo ko fee teggi loolu mooy suñu tomb tey gannaaw bi ñu xamee ni muñ mooy yanu aw lor wala yanu aw nattu wala dékku ab tiis wala mbir jékki-jékki gaar te yow neexu la nga jañ ko waaye jañ gi nag day ànd ak nangu ndogalu yàlla dékku ko ci dékku goo xam ne doo xarab doo jàmmat ba ñi nga dëkkal di xam ne yow yaa ngi xarab yaa ngi jàmmat waaye ba tey muñ mooy li la sa borom subhanahu wa taala def nga mën a am kàttan ba jëfe ko nim la ko digale lim la tere it yëpp nga mën koo bàyyi yim wàccee ci sa kaw di ay ndogal tamit yëpp nga mën koo nangu dellu ko te xam ni moom borom subhanahu wa taala waxoon na ci alquran ni alaa yaalamu man xalaqa wa huwa al-latiful xabir ki bind jaam ñi xam li ñu àttan xam li ñu àttanut xanaa lottu ko muy xam fi jaam ñi toll déedéet lottu ko de kon lu mu dogal ci ñun ak lum ñu digal ak lum ñu tere lu ñu àttan la nekkul loo xam ne lu ñu jomb la kon muñ benn la ci jikko yi lislaam yi gën a màgg ci jikko yi gën a kawe ndax ni doomu aadama bi daa war di àndaaleeg jikko boobu ci mbooleem ay melokaanam lépp lu muy def ak xaal bu mu toll da caa war a boole muñ suy jàng bu muñut du mën a àggale suy liggéey tamit su muñut du mën a àggale lépp looy sàkku ak lu mu mën a doon lu mu nur lu yomb lay tax nga mën caa jot mooy muñ kon daf mel ne doomu aadama bi lii tax mu am li mu bëgg fii ci àdduna mooy muñ waaye fële ci àllaaxira yi lii tax mu mën faa am lam fa bëgg it moom mooy muñ moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni doomu aadama bi sama borom subhanahu wa taala joxu ko xéewal gu gën a rëy mu defal ka xol bu mën a dékku ndax kat àdduna si ñuy dund moom li ñu fiy neex lu néew lay doon dañ koy misaal ci soxna booy takk soxna boo doonee célibataire nit ñi danañ wax ba dugal la ci waaye boo ci takkee boo takkee ba noppi nag ba ñëpp dem bàyyi la ak sa kër dana la wóor ni la ca neex nag xettar wuñ muuralem la maanaam biton la boo xam ne dañ caa duy xettar ba mu fees dellu we xat waaye kaw kubéer ga moom dafa neex boo ko mosee nag ba noppi la ca topp lépp nag moom bari na ci loo xam ne ay tumranke la bari na ci loo xam ne ay tiis la bari na ci loo xam ne ay lor yu ñuy yanu la léegi nag yanu maanaam ragal loraange yi ak métti yi ak tiis yi nag du war a tax nga dellu gannaaw ndax góor dëgg buñ koy wax mooy góore bu ñu waxee góore nag mooy mën a dékku ay lor mën a muñ ay natt moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni maa utiya ahadun min atain xayrun wa awsau min as-sabri sama borom subhanahu wa taala dimbaliwul jaam bi jox ko xéewal wu gën a rëy mu defal ko kàttanu mën a muñ ay lor moo taxoon borom subhanahu wa taala di wax ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa saabiru yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflixun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen di muñ tey muñalante ci seen biir ndax ñaar ñu dëkk ay loraange du mën a ñàkk ab dëkk moom bu xasee am rek lorante day am woy jur ak doom sax ci kër il faut ñuy lorante soxna ak borom kër il faut ñuy lorante ñaar ñu dëkk ci benn barab luye kenn ku ne moom fa benn néeg du il faut ñu lorante ñaar ñu bokk atelier ñaar ñu denc ay place ñaar ñu bokk barab ba ñuy liggéey il faut lorante mënta ñàkk ci doomu aadama yi si nu ñu yàlla bindee la il faut am ay lor yi bàyyikoo ci ñun dem ci keneen doomu aadama nag bu fekkee bëgg nga seen dëkk yàgg il faut ngeen di muñante ay lor ku baax ka da daan wax ni
kuy def koo mënta defal nga teqalikoo ak moom doo ànd ak kenn parce que nit koo gis am na ay sikk bu dee nit koo àndal gis ci moom sikk nga bàyyi ko ngir sikkum soosu bu yàggee da ngay wéet doo ànd ak kenn waaye doomu aadama bu yàlla bind nag lu mu bari sikk am na ay baax ak i njariñ yu nekk ci moom jàppee ko baax yooyu moo taxoon sëriñ moo rahmatullahi alayhi daan na faral di nettal di wax ni Cheikh Moustapha al Karim daan na faral di wax ni nit koo gis am na njariñ yow kay yaay xamut fu njariñ la nekk ba mën koo jariñoo waaye bis dana mas a jot boo xam ne menn moom mooy mën a jariñ kon muñ ay lor day lu mënta ñàkk muñ ay lor nag ci ay anam yu bari muñ ba doo jëfe sa bànneex ba doo topp sa bakkan doo topp seytaane doo topp bànneex doo topp àdduna ñu di la jëmale fu neexul sa borom subhanahu wa taala waaye muñ tamit ci nattu yi la yàlla teg ci kaw àdduna muy ay tiis yoo xam ne ay loraange la mbir yi ngay sàkk doo ko am tawat yu yàlla teg ci sa kaw ay naqar ay mettit yu la yàlla teg te doo ko mën a jéggi nga di ko muñ ga nag tegtalewul nga bàyyeendiku toog déedéet muñ tegtalewul nga am tawat bañ a dem seeti médecin bu la mën a faj muñ tegtalewul yoruloo dara te yittewoo loo dundee nga toog naan damay xaar xéewalu borom bi déedéet loolu du mooy muñ mooy nga dem liggéey lu la yàlla xañ nag nga muñe ko xam ne moom kat moo ni woon nahnu qassamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya ñun ñoo séddale wërsëgu jaam ñi kenn ku ci nekk ak lañ la cay jox te luñ la ca jox rek nga war koo doyloo waaye bokk na ci muñ tamit mooy mën a téye sa bopp situation lu mu rëy sa réaction na nekk loo xam ne nii bu weesoo buñ ko nettelee mu rafet mbir lu mu rëy bu wàccee ci sa kaw la ngay wax ak la ngay jëf na nekk loo xam ne feneen fu ñu wax ne diwa ko wax wala diwa ko jëf mu neex a nettali waaye koo xam ne bu loraange wàccee ci kawam kàddoom jug ñu dégg mu wax lu ñaaw wala mu jëfe lu ñaaw loolu bokkul ci nite dëgg-dëgg buñ koy wax mooy bu nit ki meree nan lay def ndax su meree day wax lu ñu naan accam ndax day wala bu bégee day wax lu ñu naan accam wala mu jëf loo xam ne dañ naan accam ñaari doomu aadama su fekkee xaala bi ko suñ borom bindee melakaanam soppi koogul nga xam dëgg-dëgg kookaay kan du yomb nit ki bu meree wala mu bég wala mu am wala mu ñàkk ñaari fi ngay xamee ni kii mooy kan léeg-léeg mën ngaa dëkk ak doomu aadama diir bu yàgg waaye doo xam ba tey kii nu mu mel waaye bis bu mer dikkoon ci moom rek nga gis que na muy jëfee danga naan kii moom xanaa du ci nit ñi mën naa wax joo xam ne nii yow bis booba ngay jéem a teqali koog moom wala mu jëf joo xam ne bis booba ngay teqali koog moom doomu aadama nag daa war a àgg ci mu mer mu bég mu kontaan ak lu mu mën a doon day ànd ak dal mën a téye boppam ba bu waxee nekk loo xam ne lu nit di mën a jariñoo la bu bégee bu bégee it mën a wax loo xam ne lu nit di mën a jariñoo rawatina kilifa goo xam ne nii doomu aadama yi buñ nekkee ci ay tartar ak i tiis ci yow la ñuy ñëw di la laaj ay xalaat nga di leen gindi kooka moom bu ñëpp dee dal tamit moo ci gën a yell moom moo war a gën a dal moom moo war a gën a dal mën a téye boppam ba la muy wax nekk loo xam ne luñ mën a jariñoo la la muy jëf tamit nekk loo xam ne mën nañ koo dégg mën nañ koo jariñoo kon loolu cib tënk moo lay xamal ni nan ngay muñee da ngay muñ kon li la yàlla teg nga nangu ko xam ni ndogal la bu yàlla teg ci sa kaw keneen tegu la ko loolu tamit lu jafe la ñun ñu ngi dund ci jamono joo xam ne nii doomu aadama yi lu leen dal ñu yaakaar ne kenn leen ko teg man sama place bu ma gëjee am liggéey sax ma jàpp ni sama moroom moo ma liggéey wala sama moroom moo ma catu wala sama moroom xool gi muy xool sama place bu fi rombee léeg-léeg taxaw di ma nuyu sax amaana kàddoom yooyu moo dem ba man mënatuma am liggéey da nga ciy gis koo xam ne nii sax dañ naan la ñaar ñu nekk ci marché il faut ngay wër sëriñ si ñu di la ñaanal ku yor sa atelier il faut ngay wër sëriñ si ñu di la ñaanal looy kii ba ci jàngalekat ñu naan la il faut nga wut sëriñ si ñu di la ñaanal ndax nit ñi dañ lay catu nit ñi dañ lay seen làmmiñ duñ ko tegg ci yow mën nañ laa liggéey foofa nag loola bu continuer ak yow day dem ba génnee la ci cadre nongu ndogalu yàlla te borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ni alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaasibin dafa wax ni doomu aadama yi ndax dañoo njortu ne dañ leen fee wàccee bàyyi leen ñuy dund te duñ leen teg ay fitna déedéet loolu mënta ne yàlla nee na dama leen a bind indi leen fii li dund gi neex lépp danañ ca njaxasaale nag ay mbir yoo xam du leen neex mbir yooyu nga xam du leen neex nag da ngeen koy muñe yu bari ya di leen neex léegi-léegi mu teg la tawat mu teg la jàngoro joo xam ne wax dëgg yàlla day metti ci yow la nga am lépp nga def ko ca jàngoro ja du mën a wér mu jox la liggéeyukaay nga toog di liggéey te doo mën a am client wala client boo am tamit xaalis boo am du taxaw sa loxo
te loolu lépp moom moo koy def moom borom bi subhanahu wa taala. wala mu defal la nattug njaboot wala mu defal la nattug soxna wala mu defal la nattug kër wala mu defal la nattug daaba nga xam ne nattu daal du la jomm fokk am foo xam ne sama borom subhanahu wa taala moo la fay natte. suñu ko déggee mu naan wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraati wa bashiri sabirin danañ leen nattu tegal leen ay tiis ngeen bay ba nawet jot léegi maanaam nawet bi sotti ndox bari lool te doo leen góob dara wala loo leen góob doo leen ko jariñoo ngeen di yar ay jur te doo leen ci mën a amee dara loo leen yar mu dee danañ ko def léegi-léegi ngeen bay ba nawet bi wàcc ngeen war a góob mu jaar la fa ngelaw loo xam ne moo koy naawal lépp dem wala mu jaar la fa sawara soo xam ne mooy lakk lépp wala mu wàccee fi ndox moo xam ne mooy yàq tool yépp loolu sama borom neen dama koy def wala ma fekk ci seen njaboot ñi ngeen gën a sopp ma faagaagal leen ray leen ñu jige fi yéen doongu ngeen des fi wéet wala may ñëw ci njaboot fekk fa ka ci ëpp njariñ nga xam ne moo yor waa kër ga di leen dundal mu rey ko bàyyi fa ña nga xam ne ni ñoom buñ fi jigoon tamit dañ gaa yi dañ naan moo ne jàmbaar la woon loolu rek la ñuy wax te yem ca loola sama borom moo koy def ay nattu di seet ñamiy natt lu ñuy wax nee na damaa bëgg nag su boobaa yéen ñim fi bàyyi ngeen ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun de ci yàlla lañ bàyyi ko ca suñu borom la ñuy dellu lépp lum ñu tegit da koo seet ba gis ne ñun àtt nañ natt woowu moo tax mu teg ñu ko moo tax mu ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i léeg-léeg ñu indi leen rëngi-rëngi xol boo xam ne du dal xel moo xam ne du taxaw njàqare tiis ay balaa ay nattu ay jàngoro yoo xam ne day tasaaroo ci penc bi su boobaa la mu ciy juble mooy ñu xam ne moom moo ko sañ moo ko moom mu dogal ko dogal yooyu nga xam ne yàlla moom lay dogal nag li nga ciy gëm la ca jiitu mooy sama borom xamoon na ni loola day am ci waxtu sàngam ci barab sàngam dal ci kaw diw sàngam nga nangu ni lu sama borom xam la ñaareel bi it nga nangu ni sama borom moo ko bindoon ci lawxul mahfuz te lépp lu mu bind ci lawxul mahfuz dana mas a jot sama borom nee na kenn ku nekk ci yéen bind naa ci lawxul mahfuz dat bi nga xam ne ci la war a gane jamono dat bi nga xam ne ci la war a faatu lépp lu mu war a am ci àdduna bind naa ko ba noppi su wàccee àdduna nag dañuy xaar ba leen lu ci nekk àppam jot ñu daat koy jox loolee kon lii ñuy def ci àdduna ñun di liggéey ak di jàng ak di yëngatu ay sabab lu la naam sabab yi mënta ñàkk ndax borom bi subhanahu wa taala loolu mu dogaloon dafa wax ni sabab yi ak ñaan day soppi ak dogal léeg-léeg yàlla dogal nangam waaye ñaan giñ koy ñaan dana soppi ndogalu yàlla moo tax tamit kenn du wax ni yàlla dogal na nangam ba noppi duutul jar ñuy sabablu lañ toog juutul jar ñuy ñaan nañ toog wékku ci yàlla déedéet nee na li ma dogal ñaan yi ngeen may ñaan dana waral ma soppi ko léeg-léeg mu dogal ci nit ki ak ñàkk waaye jaam bi yëkkati loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala sama borom may ko xéewal dana dogal tamit ci jaam bi ak tawat jaam bi yëkkati loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala suñ borom dogal tawat boobu dañ ci moom kon ndogal yi naam lu suñ borom dogal ba noppi la waaye nag da koo teg nale dafa bind jaam bi jox kam xel jël lu baax teg nii jaam bi nekk ci digg bi mu ni ko tànnal léegi li ci des nag daf koy bàyyeeg jaam bi léegi jaam bi gannaaw sama borom subhanahu wa taala jox na ko xel su tànnee lu baax mu yombalal ko bu tànnee safaan mu yombalal ko su boobaa danañ mën a wax ni yàlla moo dogal waaye jaam bi moo sabab la mooy tax bu ëllëgee sama borom subhanahu wa taala bu dee ko jëf lu baax la mu mën koo fay bu dee ko jëf safaan ba mu mën koo mbugal te ànd ak loolu lépp dana nekk ku maanu tooñut kenn ni mu nekkoo ku maanu mooy bi mu la joxee xel jël ñaar teg ci sa kanam bàyyi la kàttanu mën a sabablu léegi sam xel moo lay orienté ni la defal lii sam xel orienté la ni la defal lële waaye nag loo tànn ni moom ngay def dalay yombalal loolu fa kullun muyassarun limaa xuliqa lahu nga xam ni ko danga ci mën a boole ne sama borom moo dogal waaye jaam bi it moo jëf moom danga fekk ci aaya bu suñ borom naan la lépp lu jaam bi jëf maa ko jëf fekkaat ci alquran aaya boo xam ne borom bi subhanahu wa taala danaan la jaam bi lépp lu mu jëf-jëfama maa leen bind ak mboolem li ngeen di jëf wér na tax moo ñu bind jox ñuy xel jox ñu kàttanu mën a jëf kon lu ñu jëf waajur kay xanaa sañ naa wax ni doom lu mu am maaka moom ndax man mi ko indi ci àdduna yar ko ba mu xëy di liggéey ma sañ naa wax ne lu doom bi am maaka moom léegi borom bi subhanahu wa taala bu bindee jaam bi defal ko kàttan def ko xel ni ko demal liggéey jaam bi bu liggéeyee am sama borom war naa mën a wax ni maa ko jox loolee waaye jaam bi mën naa taxaw ci côté wax ni damaa liggéey ba pare am su boobaa ñaara am mooy li ma doon wax sànq ni ñuy jàngale tawxiid ak aqida di wax ci diggante ak taxyiir wa tasyiir mooy li la sa borom tànnloo ak li nga xam ne sa borom moo la ko def loo woo werante ci xam-xamu tawxiid la werante bu xóota xóot ci diggante jaam bi li mu jëf ndax moom moo ko jëfal boppam wala ndax yàllaa ko jëf waaye ci leeral bu gàtt rek
sa borom moo bind jaam bi jox ko xeluk mën a jëf jox ko kàttanuk mën a jëf léegi daal ni ko jëfal léegi ñaara ngi nii lu baax a ngi nii lu bon a ngi tànn ci benn nga jëf léegi lu mu ci sóobu ni da koy def nag yéen bi saa sam nee na sa borom subhanahu wa taala daf koy defal jàppandal ci loolu